yow mi nga xamanteni borom bi subhanahu wa taala daf la gindi ba nga gis yoon bi yoonu moy yoonu aljanna inshallah moy yoonu alquran ak sunna ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu daadi lay gindi ba legi ndax même yonent bi da koy ñaan sallallahu alayhi wasallam julit ñep diko ñaan sa suné nan ihdina siratal mustaqim dañ koy ñaan bu ñuy jàng suratul fatiha kon bo nekké ci yoon bi alhamdulillah yaangi gor gorlu na nga ngoy di continuer di ñaan yàlla la ci yàlla saxal waye nga ñaan borom bi subhanahu wa taala mu daadi lay saxal ci yoon bi moy athabat ba bés boy génn aduna fekk ba legi yaangi ci yoonu aljanna yàlla nañ ko yàlla may ñun ñep allahumma amin ya rab ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bañ ñoo mooy soril yoon boobu rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab mooy yàlla bu yàlla soril suñu xol génnee suñu xol ba mu fàtte yoon bi ak lu mu neex-neex ak lu mu jafe-jafe mooy nañu ngoy ci yoon bi waaye kon yow miy jàpp ci yoon bi ginnaaw ba ngay góorgóorlu di ñaan yàlla mu saxal la ki nga xamante ni moom muy ci leneen sori na yoon bi koo xamante ni gisul yoon bi koo xamante ni mu ngi ci ay caaxaan koo xamante ni mu ngi ci réer yow bul ko ree te bul ko kokkali te bul ko tooñ au contraire ni ngay ñaanalee sa bopp na nga ko ñaanal ndax yërmande moom it mu mën a ñëw waaye bul jàpp ci yoon bi ba pare mooy ngoy ci jàpp ni yow rek ñi ci des ki réer nga koy tooñ wala di ko ñaawal wala di ko kokkali xamal ni borom bi subhanahu wa taala moom mooy gindi te yow xamuloo fooy mujjee te xamuloo moom nu muy mujjee kon nañu ànd ak yërmande mooy yéene nit ñi jàmm yéene nit ñi yërmande ku réer ñu dimbali ko ngir mu ñëw suñ ko mënee fàttali mu ñëw suñ ko mënee waar mu ñëw suñ ko mënee dimbali mu ñëw suñ ko mënee ñaanal ngir mu ñëw waaye bul kokkali kenn waaye bul ree kenn waaye bul xas kenn waaye bul rëy rëylu waaye na nga dund ak yërmande ndax suñu yonent yàlla mu ko taggee ne ko wa innaka la ala xuluqin azim yonent bi saa sallam jikkoy rafeti moom mu ngi ci kaw yàlla tagg ko ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yàlla daf kaa yónni mu nekk yërmande kon ñu nit nañuy dund yërmande waaye yéene ko ñëpp muy jullit mu dul jullit mooy koo xamante ni mu ngi ci yoon bi newul ci yoon bi waaye nañu dund ak yërmande waaye nañu dund ak respect waaye nañu dund ak mooy yéene nit ñi lu baax yéene nit ñi jàmm yal na yàlla gindi ñu ñun ñëpp teg ñu ci yoonu aljanna ñi réer ñi yal na yàlla gindi leen ñi sori ñi yal na yàlla andi leen ñi nga xamante ni ñu ngi ci ay caaxaan ak yu mel noonu yal na yàlla gindi leen ba ñu ñëw nekk ci yoon bi ñun ñëpp yàlla saxal ñu ci waaye yàlla boole ñu ci waa aljanna firdaws allahumma amin ya rab